بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. ñu ngi sant yàlla le fait que ñu ñëw fii tey si région de Matam fii mooy clôture tournée président de la République fii si Ranérou comme si wàllu daara li may wax rek mooy que jël nañ fi ay jéego yu am solo depuis très longtemps donc 64 daara la ñu doon wax ne ñoom ñooy les daara modernes le PAMOD construire na ko équipé na ko pratiquement am na aussi ñu tijji commencé nañu inauguré par la plus haute autorité de l'État mooy le président de la République moo inauguré benn non public à Kanel moo inauguré benn encore fii si Ranérou boo xam ne bii public la di leen wax ne rek si région de Matam y a 10 daara modernes plus 2 daara yoo xam ne yu bees la pour la petite enfance et mun nañu wax ne sax si 532 daara yi 47 yi de mel ni fii la ñoom la ñu accompagner leen di leen wax ne rek si bi même quand la pandémie est arrivée accompagner nañu 1041 daara ñu boole si yeneen 1000 daara pour wax leen rek léegi si éducation nationale mooy li ñuy wax ne équité foo mënta nekk xale bi fu mënta nekk ki bëgg a jàng daara dem si jàng si daara yi bëgg a jàng également si éducation boo xam ne école la woon mu dem jàng mais borom daara yi ou bien directeurs yi am nañu seen enseignant ñu ngi leen di former ñu ngi leen di accompagner comme yeneen écoles yi amul benn différence donc day mel ni rek léegi si Sénégal foo am école élémentaire à côté mën nga am daara bu mel nii loolu mooy en tout cas yéene président de la République mën nañu wax ne idée bi mu amoon depuis 2013 léegi commencé na ñëw loolu la ñuy wax donc. mooy li ma doon wax fii léegi rek xam nga comme nee naa la am na daara non public celui bi ñu inauguré Kanel boobu daara traditionnel rek la woon chez Bassoum waaye léegi ñu koy accompagner si ay jumtuwaay yu bees si ay méthodes yu bees si matériel bu bees ay jàngalekat yoo xam ne ñoom aussi dañ leen di former donc loolu mooy la touche particulière donc même les daara ñoo xam ne c'était des daara traditionnels non publics ñoo xam ne traditionnellement mais ñun suñu mission mooy li wàllu éducation xale bu mu mënti doon ñun ñoo ko war a accompagner si jàng donc français si jàng daara yi ñeneen ñi si formation professionnelle donc mun naa wax ne rek système la tout jeune sénégalais dafa am droit si éducation et loolu nag c'est le ministère de l'éducation waxuñu le ministère de l'enseignement ministère de l'éducation la ñuy wax de l'éducation nationale nuance def si am il faut que nit ñi xam loolu donc loolu mooy décision président de la République donc moom la ñu taxaw en tout cas pour installer ko fii si Sénégal donc fi may jeexalee daal mooy que li ñuy wax daara moderne président installé na ko fii si Sénégal dafa commencé woon sax depuis 2013 si baccalauréat arabe après ñu ñëw si daara moderne ak éducation religieuse donc comme loolu nag léegi installé nañ ko fi Sénégal gis ngeen bâtiment yi gis ngeen équipement yi gis ngeen inauguration yi mu def léegi nag appel bi ñuy lancé mooy que ñeneen ñi ñoo xam ne dañu am seen daara xëy na mun na am sax dañu doon hésité nañu ñëw si éducation nationale nañu ñëw si concept daara moderne boobu ñu ànd ak ñoom accompagner leen si ay équipement si ay formation appel boobu daal laa bëggoon lancé que ministère de l'éducation nationale mooy i-daara mooy l'inspection des daara mooy le PAMOD en tout cas tal nañu leen wax pour que ñoom ñu ñëw ñu ànd ak ñun pour li ñuy wax concept daara moderne mu mun a yàllaw si fii si Sénégal. waaw tournée bu am solo la xam nga président de la République su jëlee donc du 12 au 19 jagleel ko donc suñu zone loolu lu am solo la lu am solo président de la République dafa def tournée économique dafa commencé Podor mu ñëw jeexal Matam mais mun naa wax ne def nañu conseil boo xam ne bu am solo conseil régional du développement régional 450 milliards la nar a def si région de Matam li ñu defoon en 2013 bi ñu defee conseil des ministres délocalisé li ñu waxoon yëpp doublé nañ ko si en terme de réalisation bi yoon encore jël nañu 450 milliards wóor na ma dinañ ko dépassé mais loolu nag lu si am solo mooy que ay piste la ay pont la ay jéeri ak waalo da ngay gis koo xam ne mu ngi jéeri mënul dem waalo et donc foofu aussi ñaari pont la ñu inauguré mooy le pont de Ganguel Bosseyaabe Ganguel et de Bosseyaabe ay piste ay route yu bari avant sax suñu doon dem Fouta soo jaaree fii si Ranérou amul woon dara mais léegi da ngay xëy Dakar ñëw mun a añ fale à Ourossogui di wax ne également soo jegee Saint-Louis ba Bakel am nañu suñu route sauf seulement vers Thilogne ba Agnam foofu am na benn tronçon bu des et loolu ñu ngi si kawam pour ñu jeexal ko di wax ne daal tournée bi économique la woon donc loolu moo am ñu liggéey gis nit ñi nag points yi gis nañ ko route yi gis nañ ko équipement yi financement yi loolu moo indi woon président de la République population bi nag kontaan ñoom ñëpp jóg
ñoom ñëpp jóg soo demee dans le Waalo dans le nord si Laaw Bosoya Ngenaar ba Damga ñoom ñëpp jóg nañu parce que li mu def moo tax ñu jóg am nañu seen piste yi am nañu ko et puis léegi dinañu am fii si Ourossogui benn hôpital boo xam ne comme hôpital yi ñu tijji woon fale dinañ am si Ourossogui aussi benn aussi l'aéroport de Ourossogui ñu ngi koy commencé tabax donc ay projet yu bëri ay projet économique la fi indi loolu moo tax population bi jóg ànd ak moom accueillir que tey encore ñu ndar ko gunge fii ba Sorano pour mu ñibbi Dakar. Bismillahir Rahmanir Rahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق